bismillah lii xasida la ko ñu bind jëme ko ci Cheikh Momar Hafsa Lo ci ngërëm lu ko sëriñ bi ngërëmoon fële ci xumaag mu doonoon ñaareelu ngërëmam ñun ci ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Lo. bismillahi rahmaani rahim mustafxilun faaxilun danaa ko jël woy ci Cheikh Momar Hafsa borom ndaam. mustafxilun faaxilun danaa ko jël woy ci Seex Momar Hafsa borom ndaam. daayi or xalim ak wurus kayit ya yépp di jamaa laa bëgga jël fesal ngërëm lanu ngërëmoon borom ndaam. Cheikh Abdou Lo jugal toog toogaay bu jekk jub lool soo bu liggéeyub sa maam Seexi Momar borom ndaam. ma jug konte yeesalaat laa fi woyoon borom ndaam. jàmbaari xaadim rasool ma woon fa Jurbel ak ndaam. loolay ngërëm la woon ca atum ama jëg sa sin xumaag la woon Seexuna Bàmba woolu borom ndaam. loolay ngërëm la woon ca atum ama jëg sa sin xumaag la woon Seexuna Bàmba woolu borom ndaam. niroowul ak ngërëm la woon ca tasasin fa Tuuba te mooy ngërëm lam njëkk a am jaajëfe Seex borom ndaam. ngërëmal xaama jëg sa sin fa gànnaar dafay lu rëy sëriñ Moodu Mbàkke moo ko seede woo borom ndaam. diirub la Seexu Bàmba nekk feexu maag fa gànnaar Seexu Momar Xaddiyam mus la mànki ci kër daam. gaali dénk la daan fopp daaj ko defar ko ba mu baax diseel ndawal ga ba mu baax def ko ca biir yët ko daam. Baay Moodu Mbàkke jàmbaar ju mag ja moo ko daan yanu pasteef bu rëy la daa doxe ngir wut ngërëm ci Seex ndaam. yanu na koy yoonu yoon luñ mënta lim am nay ngërëm Seexu Momar Hafsa Lo jàmbaar nga yaa ami ndam. Baay Moodu Mbàkke ne moom musul seq benn jéego te moom yorul njàpp ngir liggéey bee fa borom ndaam. am na ca yoon wum fa demee jël haddiyam jox ko daam. sëriñ Bàmba laaj ko Momar mu naa ko moom ma nga fa ndaam. sëriñ Bàmba naa ko Momar Hafsa Lo de am na ngërëm seede sa moo di ay jëfam musul di yuqat am na ndam. Moodu Mbàkke waxal Momar bis bee di ñëw ci sun kanam ku ne fa aajowoo ndimbal moom dana mucc ki ñoñam. nee ko de bis boobale moom du sonn mook ay waa këram moom dana rammaale képp ki soppeem fa ndaam. sëriñ Bàmba naa ko Moodu boo demee wool ma Momar. sëriñ Moodu bam ñëwee naa ko wuyul sëriñ daam. keroog la Seex Momar Hafsa soobu yoon wa fa gànnaar ngir wuy ji moom Seexuna may sanku Seex borom ndaam. ba mu àggee moom fa xumaag gisee na fa ak Seexul Xadim bis baa di yowmal jumaa yoor yoori aljuma fa daam. at maa di ama jëg sa sin zahru jumaada saaniya bis ba de lim baay ji mun laa gëstu man satum ndaam. ba mu gisee ak Seex Bàmba moom Seex Bàmba daa di koy gërëm ngërëm la am na seede moom moo ko bindal borom ndaam. wax na ko loo xam ni fa moom wax ko xajul ci ay këyit billaahi yow raw nga rawaale képp kuy satum ndaam. Seex Bàmba moom yàlla rekk la daa fi woy di tagg yit ñaareel ba moo di sun yónneen maam la ci Seex borom ndaam. tey nee na cas jël xalimaam fesal ngërëm ci Seex ndaam. diglul ma wax moom la mu wax Seex Momar borom ndaam. axtaaka yaa xillu kulla suhli mawlaaka wa yajxalal jannati firdawsi maswaaka te yebta qalbi ataaballaahu kullaka yaa ahmadu fi haasihi dunya wa uxraaka. yi lay bayit Bàmba ko wax ahmadu bun Xamsatu Lo turam wusiw wi ñépp xam Mor Hafsa Lo borom ndaam. yow Seexi Mor sa njàmbaara tax nga am yi lay may ba jug jotee nga jug joteel ngoori sa may indi ko ndaam. Mbàkke Kajoor nga jébbuloo jaayante fa ak Seexul Xadim Tuuba la say ngërëm matee foofa nga seexee dem ndaam. bis bii de moom la nuy fesal màggal gu rëy fa Jurbel jàmbaar ju mag ja moo ko woote mooy ki xam borom ndaam. yow Seexi Abdu Yaasin yaa tax ñu xam bis bi la tey at maa di ama watasin moo ko defal borom ndaam.
Abdul Ahad mi ñépp xam jox la ndigal nga woote ko, nga woote ànd kook njabooti Seexina Borom Ndaam, ngir bis bi moom ak cant la ngërëm la it lu jar fesal, kon war na it màggal ko moom na buur bi fay sëriñ Ndaam. jaaraama Maam Mor Xafsa Lo yow am nga ndam lu rëy a rëy, yow jaajëfal la war na loo siggil nga askan weefa Ndaam. nun noo ngi yees lu waat ci yow feddaliwaat sun laxasaay, yow Seexi Mor dimbalu nu yow bul di topp sëti Ndaam. xalifa bi tey na yàgg lool ànd ak wér mook say njaboot, liggéey bi nan ko jekk lool defal nu barke Seex Ndaam. sa sët yitam yàgg fi lool ak donga yak soppe yi ñoom, na wér gi yokk lool barke bi des ci sëti Ndaam. Seex Abdu Lo yow taxawal ndax Seexi Mor mi ay mayam, lim ko xajul ci ay kayit jaaxal na mboolem waa Ndaam. mantee ma dem tawaajiwaat ñëwaat fisal fi ay mayam, ak njébbuloom danaa ci ñëw ba ak mu jam moom Seex Ndaam. yàlla na buur defal nu wér te wubbi sam xel namm ko, may man di way man di xalaat di tagg Seex Borom Ndaam. yàlla na buur defal nu wér te wubbi sam xel namm ko, may man di way man di xalaat di tagg Seex Borom Ndaam. baarakallaahu fiika yaa Seyxi Momar Xafsa Lo, xamdan wa zukran laka yaa saaxibu Kawsar ak Ndaam. ridan wa rahmatan wa nuurullahi fi rawdatika, ridal qadiimi sayqika moom ma la daaloon fee ca Ndaam. rida rasuli xibbika laka wa saxbihi jamii, wal awliyaa'ul kuramaa yaa Seyxanaa Borom Ndaam. sab soppe Seexi Abdu Lo dib sët ci yow am yéene lool, moo la fi doon kañ di la way defal ko xaasi waa Ndaam. sab soppe Seexi Abdu Lo dib sët ci yow am yéene lool, moo la fi doon kañ di la way defal ko xaasi waa Ndaam.